bi ma dégloo keroog discours Yoff bi li kii dem yëpp di wax ak yëpp. la Ousmane Sonko wax ak la sëñ ba wax ak yëpp lépp amul dara lu ma ci jël denc li góor googu wax dong laa ci jël. ndax loolu ma ci amal njariñ li Ousmane Sonko wax man laata mu koy wax tontu woowu mu tontu moom laa doon tontu li ko sëñ boobu wax convaincre ma. bien sûr parce que problème bi mooy. moom man convaincre parce que gis nga man. porte-parole yi yàlla xam na ne dañu war di gën a ubbiku. effectivement ndax li ñu leen jox tentation bi day bari waxuma ne noonu lay doxee nag. mais porte-parole yi ñi nekk Sénégal dama gis ne ci seen famille. waaw ñoo ci gën a nekk en l'aise xalifa yi sax porte-parole yi leen gën a nekk en l'aise te gis nga fii jamono toll tey loolu ko Ousmane Sonko wax mooy jàmm ji maanaam tey ñu ne la ci élection yi nga mën a amee nangam yooyu. waa d'accord mais kii bu ñu ko tënkee ba demul ci élection yi nag bala nga ne naam ne fa. li ko Sonko tontu loolu mooy tontu bi xam naa ko te la mu wax man bu doon man maa nekk porte-parole du ma ko wax. parce que tey problème mënoo jël kii ñu jël ko bëgg koo def ni nag wa ñu yóbbu ci daral pare koo rey. nga ne ko noo demal rek ba ca élection yi bu laata élection yi bu ñu ko reyee ndax dana ko fekkee. du ko fekkee. moom nag bi ko ci loolu Ousmane Sonko interpellé na ko ci. waaw non moom laa foofu ñuy jëm fa lañ bëggul ma egg fa. fa lañ bëggul ma egg fa moo tax nag baat bi. mais moom tontuwaat na ko nee na ko da ngay wékku ci yàlla parce que lu yàlla doon waaw ci yow yàlla kenn mënu koo fa. yàlla. waaw yàlla bay sa tool yàlla mën naa saxal garab. ndax am na garab yoo xam ne fii la fekk. waaye yàlla nawet bu jotee. buy waaj a jot. dana upp ba nga xam ne yaa ngi ci jamono yu ruuj du la ruujal de yaay ruuj. waaw soo ruujee ba noppi. mu taw. waaye bu tawee ndax yàllaa lay jiyal du la jiyal. yaay jiyal sa bopp. boo jiyee ba noppi ñax mi ba gàncax gi jóg. ñax ya ca peggal ba. soo ko fa bàyyi ñu màggandoog gàncax gi. ñoom ñooy rey gàncax gi du sakkan. faaw nga bay. te boo bayee boo juumee daggaale gàncax. kon da ngay fexee mën a bay yooyu yëpp yàllaa la koy yooyu yëpp yaa koy defal sa bopp. ginnaaw bu la yàlla joxem kii waaye boo bayee ba mu màgg ba dugub ji génn. ndax yàllaa lay góobal. déedéet du la góobal yaay góob. ndax boo góobee ba wàcc foofu ndax moom moo lay defal loo ay sibaar. di la ko dajaleel déedéet du la dajaleel. yaay kii. ndax ba ñoral jotee ñoral na ba wowal jotee wowal na waaye bu nekkee ca dàgg ja nga war a bojj ndax yàllaa lay bojjal doo bojju. boo bojjee ba mu set ndax yàlla moo lay walal déedéet du la walal yaay wal. ndax bu la walalee jigéen gi ndax jigéen gi yàllaa koy mooñal sunguf si ndax yàllaa koy mooñal déedéet mooy mooñ. bu génnee karaw li bëgg def fonde ndax yàllaa koy toggal fonde bi yàlla du la ko toggal te boo dof loo sax doom taxaw ci wet gi sax te boo ko wasul was yu baax sax ci cin wi ndax was ñett la bu beppi koo lakk sa doom mbaa mu lakk la ñaata jigéen ñooy togg te togge wuñ ko nuñ ko diw gi lakk leen. waaw ana yàlla. gis nga yàlla laay dañ ko maanaam du dañ koy xam moom. li mu sàkk. waaw ngay jéem a xam environnement bi. effectivement moo tax loolu mu interpellé waat ba tey damyee la moo tax wax dafa jafe. waaw te porte-parole yi war nañuy gën a. xam naa ne daal arab bi maîtriser nañ ko lool. waaye réew mi. waaw muy politiciens yeeg ñu nit diine yu bëri dañ ko desee maîtriser. mais est-ce que du ñoom comme dañ leen di woowee régulateurs sociaux du ñu woote jàmm rek te woote jàmm mooy bëgg lépp dal tamit. waaw non xam nga tey bu dee man voilà xam nga tey sëñ kii nu mu tudd imam bi. libaas la yaakaar naa. waaw ni mu waxee ak Antoine Diome. waaw ne ko jàmm nit a koy njëkk a indi ci boppam. loolu wax bu Antoine Diome moom la waaye wax bu Ousmane Sonko moom la. effectivement parce que Ousmane Sonko buy woo nit ñi tamit war na bàyyi xel ñi muy woo. war na bàyyi li mu leen di def la war na bàyyi waaye Macky Sall la ko war a gën a bàyyi loolu moom mi ñu dénk dëkk bi. ba pare ngay jël nit ki di ko utam mu bañ a bokk. loolu interpellé na ñëpp. watewul taxaas mu dem wet. moom imam boobu man moo tax fi ñu toll nii yàlla xam na ne man tey yàlla xam ne suñ porte parole yi ñu am yëpp. këru diine yëpp nag laa wax. bàyyiwuma kenn. su ma sañoon dootul nekk porte parole permanent. maam day nekk porte parole du jour maanaam far ba bés bi far ba mooy porte parole. boobu bés bi. bés bi daal ñëw na ñu xool xam ne diw de yell na fa ñu ne sëñ Modou Lo Ngaabu mii de wet gi mën na fee waxe mu jóg wax ak ñoom. wala tey ñu ne fii de ñu kii nangam nag diw de daal joxoñ kenn mu waxe waaye bu xasee nekk permanent rek. tentation yi day bari même yow loo jub gars yi danañ la ji parce que bu ñu ñëwee tey dañ koy tuddee waxu àddiya. ñëw jox la daal ñëwaat juugal la ak yooyu mën naa dem ba dafa am benn waay boo xam ne nee na dafa mas a dem ci benn séminaire kenn mënu leen a jënd nag. nee na dafa mas a dem ci benn séminaire
nee na mu jékki-jékki bi séminaire bi passé rek ñu jël benn enveloppe kii ku nekk ñu joxe enveloppe nangam ni enveloppe da nga yaakaar ay papier ñoo ci nekk. nekk tey ay papier brochure nekk na ci waaye ci biir plus de 10 millions mi ngi ci. nee na tas nañ bi ma xoolee ay këyit rek laa gis bi mu yeggee këram mu xool gis xaalisam ci. léegi nee na yow xaalis boobu boo ko bëggee delloo sax fan ngay jaar pour delloo ko. effectivement moo tax tentation yi dafa bari ci mbir mi man moo tax fi ñu toll nii même bu dul ni mu mel nii lu ñu war di waajal la ndax porte parole nag boo koy xool yàggul ci yoon yii de. déedéet man sëñ Abdou Aziz Junior laa gisoon koo xam ne ku yàgg doon porte parole te kooku ni mu ko daan defee da ngay xam ne kii njàccaar la. njàccaar dëgg dana jar ak loo ko mën a waxal lool ginnaaw bi nag ñun après la affaire yi tàmbali di ñëw nii. su may wax nag waxuma comme tey boo jëmoon bu dee ci ñun li ñu ñeel laay wax jamonoy sëñ Saliou am na ñu jàpp ne sëñ Moustapha Saliou la wala danga la doon ami jamono rek mu mën a jël kàddu gi di wax wala jamono yi ku mel ni son yi bu Cissé wax wala jamono yi ku mel ni ki nekkoon chef de village bi wax ak yu demee noonu d'autant plus que sax sëñ Saliou bu daan wax yenn saa yi dooy dégg li muy wax bu baax ak yu demee noonu loolu daf ciy nekk jàngat la rek man damaa jàpp ne rek yéene bi mën naa rafet mën nañoo baax nañ ak lépp parce que booy wut mbaax ci ñoom nga koy kii mais problème bi mooy parce que nag problème bi mooy tey bari na foo xam ne xilaafa gi mi ngi woon guy mbind ministre yëpp foofu lañ xamoon waaw tali rite secondaire yi bëri fa nga koy fekk Touba tey jamono bi tey boo fa jaaree noonu ndax dina xumb nam daan xumbe déedéet noonu la mbir mi nekkee kon tey porte parole yaa gi ñoom ngay gis ne ñoom la gars yi di gën a dem na ba sax bu nit ñëwee siyaare sëñ Muntaxa sax boo jaarul ci sëñ Bass ñu nit ñi gisee ko neneen loolu nag tey boo ko doon xool hiérarchiquement tey am na benn bis benn waaye di ko tontu Mame Mor Mbaye di tontu Ousmane Sonko naan bi mu ñëwee demul ci sëñ Bass yow sëñ Bass waxuma la yoonu murid rek waaye boo jëloon ci famille sëñ Abdou Khadir bi rek ñaata nit yoo xam ne ay kilifaam lañ bala ngaa yegg ci moom bu doon par ordre hiérarchique nga koy topp foofu ngay njëkkee fii te problème yooyu dem ba posé wu parce que lan c'est le porte parole porte parole day dem ba yow da ngay gis ne yematul sax ci porte parole rek ak da ngay mën a dem wax ci fu ci nekk buñ gisee day mel ni adjoint xalif mooy taxaw wala yu demee noonu aussi màggal gi ñu doon waxee naa nuyu wut sëñ Bass moom dem na kër xalifa ñoom sëñ Bass magu sëñ Bass dem na fa ba toog am ak moom waxtaan ak yëpp vidéo yaa ngi fi voilà loolu fa nekk mais nag ñi koy wax noonu da ngay gis ne maanaam communication la ñuy def que ça soit muy Xaadim Bousso wala muy keneen ak communication la ñuy def Xaadim Bousso moom dafa am beneen problème boobu bëggoon naa la laaj sax moom nan nga gisee attitude am léegi dafa mel ni bu njëkk da daan toog ci ay émission wax li muy wax mais léegi dafa mel ni tamul nañ ko gis muy génn non xam nga man waxuma sax waxu politique yi damay teg ne politique yi xam nga lan moo tàmbalee yàq bi WhatsApp arrivé de WhatsApp ay 2016 nangam am groupe yoo xam ne da ngay fekk ñoo xam ne ay murid la ñuy nekk wala doon ay tijaan wala noonu di ci waxante ci biir mujj gi nag maam ñi ci biir groupe yëpp comme ñëpp ay xolu tasawuf lañ ñoom ñu def benn bloc contre ibaadu yi bu ñuy waxante noonu da nga gis man mas nañ maa dugal ci benn groupe dama ne yar dégg benn ibaab buy taxaw naan ci pas-pas laa aay ma ne fii de du ma fi taxaw ba mu yàgg ma ne xaaral ma déglu ñeneen bi ma déglu ñeneen ñi gis keneen koo xam ne ci kër mag ñi la bokk tàmbulee wax ma gis ni ñuy waxante man ma gis dangay gis tey koo xam ne faay boo gis ci ibaadu yi boo nekkee ci wàllu yi da nga koy yëkkati diw lii mu def nangam yéjji ko ci ñoom it ñuy def la même chose te ñooñu da nga gis tey loo xam ne kooku wax ji ëpp waxi reewande wala dara ci ibaadu yi wala nangam ñu jël kàddu yooyu def ko ci YouTube bi wala commencé koo reeta dugal ko ci Facebook bi te ko koy wax la mu wax bañ tontu ko loolu du ko wax génnewu ko man damaa mas a nekk ci benn clubhouse benn application même bu mel noonu am benn ñoo xam ne ay kémit lañ nee nañu gëmuñu yàlla nee nañ sax Firawna lañ jël gëmuñu lislaam boobu ñoom nee nañ Firawna mooy moom lañ gëm ak yu demee noonu am oustaz boobu sama xarit la bu ko déggee dina xam dama ko ci faral di kaañoo sax kooku daal di wax saaga Firawna ne Firawna mu nangamtaan mi mais kémit yi ñëw fa waa ji jaar fu ko raw la jaar wax tudd yonent bi effectivement ma ne ko nag yow yaa xas lu yonent bi wala te yonent bi tere nañu lii yàlla sax digal na ko ne ko maanaam ñun bu ñuy saaga gëm-gëmu yéefar yi ndax ñoom bu ñuy fayu bu boobaa dañuy sañ a fayu saaga suñ gëm-gëm ñu nit moo tax mbir mi dañoo war a xam rek ne nañ ko delloo ci démb rek dañoo nekk askan woo xam ne gis nga li gars yi wax naan ay la xew dëkk yee nangam li ñu dimbale mooy suñu baax gii nekkoon ci ñun ca ba nga xamee ne nekkaguñu ay jullit loo xam ne fii la ko lislaam fekk mag ñii ñuy wax tey dañoo yokk lislaam bi mais loolu fi lañ ko fekk muy kalante jóob ak njaay doomu nijaay ak doomu bàjjan kalante pël beeg nangam ak nangam yu demee noonu gis nga ñun
wàcce sa bopp it dafa yàgg a nekk ci ñun rawatina ethnie wolof xam nga wolof ngay gis muy yar doomam bu doom ci jooyee ca nañ daan yare barki démb rek sama jenn rakk maa ngi ko koy wax fekk suñ benn jigéen boo xam ne sama yaay daf ko yar dóor kenn ci doomam mbir mi metti ko bi ma déggee mbir mi ma jël ko téléphone ma ne ko gone bu jooyee ma ne ko bul ne ko ku la dóor wala lu ngeen jote loo def bañ duma la ma saa maam daa wax saa maam daan naa génn jotee koo xam ne làkkat la comme li ñuy tuddee làkkat xam nga wolof moom bu nee làkkat rek mooy koo xam ne tukulóor bi sax pël bi sax wolof jàppewu ko làkkat ak séeréer bi li mu gën a jàppewu làkkat mooy ñi gën a sori nga xam da ngay dem sud bi wala yu demee noonu ñooñu boo jotee ñoom li ñu lay njëkk a wax mooy làkkat du tooñ boobu ça ne veut dire que làkkat du tooñ waaye yow la ñuy yar ci ne la kii day parce que làkkat bi yow man ak yow liñ mën a tooñante kalante doomu nijaay doomu bàjjan keneen ki nga xam ne xamut loolu yaroo ci environnement bi li doon tooñ ci man tooñante nii ak yooyu kalante noonu moom mën naa doone saaga ci moom bu ko defee loolu mooy tax ñu ne làkkat du tooñ parce que compréhension bi mooy des loolu dañ koy def pour yar la mais dem na ba nit ñi fi ñu toll nii da ngay gis tey ci boo demee ci TikTok bi nga dégg ku naan waaw ñoom sax de xam nañ ne làkkat du tooñ wala nga dégg kuy taxaw naan man làkkat laa du ma tooñ loolu kenn du ko wax gis nga nit doo ko wan ne ko maa la gën gis nga baat boobu sax laay delluwaat ci li sëñ Dramé wax gis nga yonent bi bu nee xayrukum man taalamal alxuraan wa amalahu jooju maanaam ki gën ci yéen mooy kiy jàng alxuraan di ko xamle ça ne veut pas dire que benn sëriñ daara day jàng alxuraan di jàngale jànguma alxuraan mu taxaw naan maa la gën moom bu ko defee waxe ko rek ci jamono bi mu naan ma maa la gën moo ma yées waaye ñu ñëw ci discours sëriñ si yaa ngi wax léegi taxawaayu porte-parole yi waaye fan yi dafa mel ni fi ñu leen doon fàkkal ñi ngi leen fay gis ndax dafa mel ni discours yi léegi mi ngi jëm ci diine jeeg ku fi nar a yàq diine jeeg ku na mu njëkkee nag ci Macky Sall mi nga xam ne moo dem ba ca péncum laayeen mu wax ko fa moom léegi dañuy xool Macky Sall mi ko wax ñan la naan islam confrérique islam bu ñu ëndil daf ko yàgg di wax Macky Sall moomu di la wax loolu li mu jox ci suuf Ahmed Lo mi jëmmal li nga xam ne bokkut ak li ñuy wax l'islam confrérique li muy woy l'islam radical te man confrère laa ko jàppee moom Ahmed Lo moomu wax dëgg yàlla ñu ko jox ci suuf gisuma kenn kuñ ko fi jox ca Senghor de nangoo naa ci Sidi Lamine ñu ne li topp Daniel Brottier fi ñuy wax ICAO mooy université kii boobu privé catholique boobu ay Saint-Michel ak suuf si yëpp Senghor a nga ko jox église bi ba mu ko doon wax ak yu demee noonu waaye loolu man képp ku am projet rek tey jàngale ci diine ak yar ak yooyu war nañ la ko jox comme ni ko Ahmed Lo waaye dama li ma ci jublu mooy Macky Sall mi lay wax loolu moo jox Ahmed Lo suuf su yaatu téeréem bi mu mujjee bind bi mu ñëwee bokk na ci ñi ko yenkeewal taxaw kooku moo la koy taxaw wax kilifa diine yi bu ñu nangu ñu jaxase leen bu Macky Sall am adversaire bu mu mënta bëreel ragal ko bëgg koo puus ci ñoom ne ko kii daf leen i xeex kii xeexu leen li muy def programme moo gën a yelloog jëmmal kilifa diine yi jox leen seen gëdd ndax doomu daara yi gis nañ ci seen bopp tey damay wax ne ñii bokk nañ ci ñi yokk stabilité réew mi fi lañ ko fekk suñu sëriñ si ñuy wax sax dafa fekk réew mi stable laata diine di fi dugg moo tax diine ñun mënuñoo tàggale doon ay tareexa ak ay ibaadoog nangam mënuñoo tàqale parce que li ñu bokk moo gën a solide moo gën a ëpp loolu ma ngi toppee ca masiré gu njëkk ba fii waaye dama lay jox ñenn ñii sëñ Sidi Muxtaar bi mu ñëwee ci li ñu lu yàggul dara laay wax loo xam ne boo ko doon taamu tey du romb ay fukki at dafa ne bu ma ko fi déggati maanaam wala bu ko kii fukki at daal boo ko ci nattee fexe ba julli yi du doon benn sëñ Sidi Muxtaar dafa fexe ba loolu mu réussir ko waaye am na jëmm jooj taalibeeb sëñ Tuubaa la muy Babacar Mbuub ànd sàmm jukko yi koo xam ne kuréel gi mu jiitee soo demee fekk fa ibaadu yi fekk fa salafiste yi fekk fa murid yi fekk si tijaan moom muy taalibeeb murid ñëpp jiital ko te xam ne du parparloo lu mu wax nit ñi topp ci wallaay kooku liggéeyam da nga ko war a gën a ñoŋal xam ne mi ngi liggéeyal sëñ bi maam Cheikh Mbacke mi jiite AIS dañoo bokk daje mooy ci benn kii bi ñuy doon def mooy jamonoy xaw ma phase muun ak maase muun refram bi fi Rihanna di ñëw ndaje moomu maam Cheikh Mbacke fa la ko fekk Ahmed Lo mii fa la ko fekk bis boobu Ahmed Lo ca la doon demee sax pour tege xeer boobu ko Macky Sall di joxe suufam soosu bis boobu maam Cheikh Mbacke jàkkaarloo moom di ko yëjj naan ko yéen a ngi wax booloo bi ak yooyu te ñuy saaga kii ci WhatsApp yi ci nangam ak nangam yooyu ma ne kii moom mi ngi yàq ndaje mi
te la mu def foofu keroog moom mi jiite AIS dafa am loo xam ne gis nga nit ki li leen boole bu xasee taxaw rek xoolal loolu bu ngeen duggee ci biir nag man ngeen koo saafara ci jàmm waaye du xas ak xuloo waaye bi muy wax Ahmed Lo dane tekk pipiwut moo wax la ko fa jël tey buñ gisoon koo xam ne wax nga lu la wàcce bis boobu maam Cheikh Bakel te pourtant bu ma sañoon moom rek moom moo fay gën a am ndam ndax murid la may minute waaye bi ñëwee ka fa représenté muy doomi sëñ Bay Si Mansour wax ju rafet la fa ñëpp wax joo xam ne nii ju tegu ju rafet lañ wax moom dong laa fa gis la mu wax sax ñaawul ñaaw googu waaye lu xaw a lu mënoon a yàq personnel daal voilà moom moo fa def attaque personnelle du keneen loolu noonu boo ko amee ku mel ni Ababacar Mbuub di ko piloté loolu benn la jullit yi la beneen bi mooy ki ñu dàq a diaboliser muy Ousmane Sonko duggal ci biir parti bi fa ngay mën a fekk ngóogam salafiste ngóogam wahabit ngóogam murit moom tijaan moom chrétien ku mel ni kële nu mu tuddati Guy Marius Sagna ak kii Toussaint Manga donte Guy Marius sax boo ci gul Pastef Toussaint Manga ñoo ñoom ñu dajale leen te doo gis ñuy tojantey bopp kon ñooñu ñi ngi bëgg a comprendre maam li ñuy wax Sénégal en miniature dafa daje ci biir Pastef man loolu bokk na ci li nga xam ne seen doxin te ñooñu di la ko waxal nii tey wax dëgg yàlla am koo xam ne tey la nga te wax na ko waxati ko képp koo xam ne yaa ngi ŋàññi l'islam nee na moom ŋàññi mag ñi ŋàññi l'islam la ko jàppi bokkoo ci ñun kon diabolisation bu buñ koy defit bon dañ koy yokk doole rek parce que ndaw ñi li ci neex mooy ndaw ñiy murit dañuy doog a tàmbalee xam dëgg-dëgg ndax nit ñi nag dañoo tàmbalee gën a gëstu sëñ bi léegi nag li ñu daan dajale ci tànt yi di ñu wax waxi daanukat soo dugaloon ci tànt tey bu ñuy jàng kaamil ñay jàng kaamil buñ séddoowee kenn ku nekk mën ngaa bañ a am lu matab junni